waaw war a bëre lambi l'espoir. ndeysaan diggante moom Modou Anta. lamb joo xam ne kenn ku nekk daa bëgg a wax borom ba jàll. dëgg la la yóbbu la dëgg la. ndeysaan premier combat arène billaay gaynde bii mooy premier combat déggoo ma ne barke maam Serma waa ngay mex di ma jàppale billaay walaay taala dina ma seet loolu war na laa yéem. waa ngay mex di ma jàppale barke alxames dina ma seet fu ma foogewul fii du yoo sama fi indi 5 car billaay walaay taala ngay mex laa jóge waaw ngay mex laa jóge mais ñu gis ni da nga koo roof ca xabal ñu yaakaar ne da nga koy mbootu colal nga xattar bi ko xam-xam boobu ak mën a bëre googu foo ko jàngee. man yoruma benn kele man doone ngaay man xam nañ ma bu baax xam ay grand frère laa bàyyi sénité barke maam Serva ñu bàyyi loon def ñëw man xam nañ bu baax man yoruma benn kele ndeysaan. man mënu ma yóbbu ci benn kele ma may xarañ loo ngoogu waay. billaay waaw waaw gaynde ngañ waaw xam ba may xarañ loo ngay toog faasam. maanaam la ngi jàppale nee naa leen jëlee kóol gi yëpp teg maa leen indaale der bi waa ngay mexe léegi nag looy wax mbokk amateur waaw mbokk amateur su ma jëlee Eumeu Sène Faye barke alxuraan Eumeu Sène Faye billahi Mbodia Eumeu Faye saa la ceeb Amadou Khalifa Ndiaye gis naa ne ma taxawee ci làmb bu baax sama yaay gis naa ne ma taxawee ay Gora Diallo benn teraanga waaw ay Sida waa Kamoya waaw ay Jibi